député honorable Khalifa Ababacar Sall di ñaan yalla fele mu nek la na fa juggé ba fekk siñu parce que ñun ay njabotam namu nañ ko buñ juggé ci lool dañu nuyu suñu mag suñu kilifa man duma ni sax suma maire mais suma mag la muy le maire de la commune de Grinf ma job parce que li du hasard ki ngeen fi fekk ni moy taxawam bu goor lo wax mu ni tonton lay mom lu muy def rek man la ci wolu kon yakarna li du hasard parce que taw maire mën nañ moy monsieur le maire parce que daray papam umbugo ni nek xalé bu yaru xalé bu am kilifa xalé bu am cieur deug yalla cierelema nak bu baakha baax lol tamit dama ci fier cier ak ndawal cier ama mañu walay contane nañu na torop ci bis bi sama xol bi dafa seddu guuy vraiment awma Serigne Faye rawati na fallum de nuyu tamit walf wax deug yalla contane na torop parce que c'est la première fois de nuyu sama dekkando tamit ah de nuyu sama cliente yi tamit yu bax ci man vraiment sama xol sedd na sama xol dafa fess vraiment na fall li mom yow rek yama ko meuna defal mais fadi tay no bombe ciere ji tay ciere ji xana def bu mu bax rek and ak sama xale yi ñaawul yi barki cheikhul khadim son ci bu beug de depuis 6h du matin ba legi ñu ci ciere ji ndeysane fal luñ deful ci ciere ji amut ndeysane mo tax ciere ji waron na ma fe fek ak sa chéri bu ñaawul bi nga xamne barki dem nga ko ñew defal lu bax fi ndeysane wax deug yalla barki dem bo ñay ñu ko ñew mu demay la xass gu bari ndeysane duñu wax lepp wax deug yalla kontane nañ lool wax deug yalla walf mom ca kaw ca kanam rek ci lu bax rek way man dina tok ni bay waxtan ak wa walfa jiri ni xolal faje ñu kontan nañu ñu ngi delu ngeewel faje kontan nañu ñu ngi delu ngeewel e didi kay xale bi yeey bi da ngay taaje bo didi na mo da lay ñu ngi lay sant soxna si ñu ngi lay sant bu baax di leen jokkel ci bis bi nga ñëw ak terru bi ak tam yek bi ak jot gi nga am def ko ci ñun bañu bo fi wa ñu la ci nuyu sargal bu baax mu dañu gis na instant bi yaangi def buzz li nga xamne mom modi instagram xalé jigen ñep ñu ngi sinap li nga xamne mom modi session bi mbax mën nga ci may tuti waaw gaay ku ne ngi sinap ku ne ngi wax mais nak xamna ni lolu dafa nek lo xamne bismillah la rek senegal gi segun dara ndax amna lu ne ci nit ñi di nelaw ci yalla dana ko yel bopam wala ab jaamulo bi yalla ñoy yeeko ci une fois ñu yew defal rew mi ci ar yew defal rew mi ci yeneen qualité yeneen doxalin ni sidi lamine ñass yewo won ba fexé may gaay fit may gaay jom may gaay ngor ak dignité lool tam une fois ñu yew ko ci tous les côtés pour sénégal mëna avance dem kanam quoi ci xalé son bi nga xamne mom la gaay di sinap doñ ci ñamal tuti waaw bu gaay sinap moy wa parcel nuy namalen quartier parcel nuy namalen musulman parcel nuy nalen
dëkk gu yàgg day indi mbokk, mbokk day indi demlante, demlante mooy indi jàmm, jàmm jiit moom la ni sàkku. Dëkkandoo am di jàmm yi mënuma leen fay sami yaay booy. Waaw, li may tàggatoo rek mooy réew mi jom dafay xaw a manqué. Jom une fois ñu delloo si ko, delloo si ngor ak dignité ak diine ak yu bëri. Ngoroon bañ sa maam wala sa yaay daw nga ci dégg, yooyu tam ngay xale bu jigéen wala mu ngay góor nga bañ ko la ci dégg, ndax ku jaay sa tay sa suba da nga koy ñàkk. Kon nag na xale yi jigéen ñi gën a takkaat seen i sër, góor ñi tam gën a takkaat seen i tubay, gën a fas jom lu jot rek yomb accès nga accès.